ñu bari ñuy wax salafiyé ak di wax tasawuf xamuñu lan mooy dëgg-dëgg salafiyé xamuñu lan mooy dëgg-dëgg tasawuf xamuñu sëñ Tuubaa xamuñu yoonam xamuñu ay jaar-jaaram sëñ Tuubaa mosul wuuteeg sunna benn bés lu toll ne bën ko tusam ñoom ñoo déggul sunna ndax sunna ñoom liñ ko déggee mooy ci zahir al jumudu ma harfiyati nususi la dawaraanu ma al ahkaami xaysma daarat dégguñu ko dafa tàkk yoon wala dafa sos aw yoon wala sosul aw yoon ba tey ñàkk dégg la sëñ Tuubaa nan la tuddee yoon wi murid murid mooy lan li mu tekki murid mooy ci engagé jox boppam yàlla di wut yàlla jógul ngir àjjana ngir bëgg ko jógul ngir ragal safara dafa jóg ngir wuti boromam la bëgg kooku la ñu tuddee murid murid buñ demee ci téere tasawuf yi dëgg am na ay charte am na aw melo ki ñu mën a tuddee murid sadiq murid bi nga xam ne murid dëgg la ci moom kooku nee ñu mooy nit ki nga xam ne xam na li suñu borom bëgg xam na ni mu toll ak ni mu mel xam la ca war xam ndog yi nekk ci diggante bi xam ne li war xaq suñu borom mënu ko jox mu kàttan mayu ko xam kàttan ci suñu borom may iblis mu xam ne pexey boppam mayu ko mën caa mucc mu xam loolu lépp nee nag na seet jëmm joo xam ne ci barkeem ci jegeem yàlla ci xamam yàlla dana mën a dox digganteem ak iblis mën koo àggale ci yàlla kooku la ñu tuddee murid moo tax boo gisee ñu naan bidaayatul faqiri nihayatul faqih kooko tax ñu di ko wax faqih mooy ki jàng sharia ba xam ko fiq di jëfe sharia topp ci sunna di jaamu yàlla wattandiku li ñu tere lépp ba xolam leer ba muy soog a xam nag ne léegi kat li mu nekkoon lépp ab tàmbali la gisagul woon yàlla dëgg nangam baax na ma di ko def nangam bon na ma di ko wattandiku rek la waaye aw ma woon gis bu ma wan jëf ji la koy tax a baax dëgg ak na ko yàlla di nangoo ak nan la koy gàntoo àggaguma ca diggante boobu mooy limaamul Xasaali radiyallahu taala anhu ku nekk dégg na ni mu mel ci xam-xam ak ni mu mel ci yàlla bi nga xamee ne xam-xam yi ñuy jàng yëpp dajale na ko bi mu gisee Muhammadul Faramzi mi nga xam ne ci moom la mujj jébbalu bi mu waxtaanee moom ab diir dafa ne dayyaanaa al umra fil bataala tànk nañu suñu dund rek ci dara kooku boobu mooy murid sadiq foofu toll kon murid sadiq bi nga xam ne yoon la wu sëñ Bamba ji du yoonu ñi ci nekk ñëpp waaye ñëpp la ndax dafa ne yaa ahlal barri yaa ahlal bahri wujudi bari bahr saqaay dafa ne haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya waliya tilaawa dafa ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaa dafa ne ajru alladi naazaani walam yatub shaqaawatun tadumu fi ummil kutub am na nag yoon wu mu jaar moom buñ dee wax yoonu sëñ Tuubaa mën nañu wax maanaam jaar-jaaram fi mu jaar ba àgg fi mu àgg waaye ñëpp la woo li la ko tekkale wird yëpp la daan joxe boo amee tariqa am sa wird rek ngay joxe doo sañ joxe wird jàggul waaye boo donnee rijaalullahi yëpp lañ amoon ñu teg ko sa loxo nga boole ko di joxe wird wu nekk kenn ku ci nekk lam sañoon ca yoonam nga sañ ko di ca def nam ca daan defee booleeg sa yoon mën nañ ne du tariqa maanaam ndax moo gën a yaatu tariqa waaye lii ci nekk ñoom ñi nga xam ne dañuy gis ne tasawufu sunni yu am na ak tasawufu xayru sunni yi ñoo ñàkk xam tasawuf dafa am maanaam définition am ay charte ku ca nekk yaa ngi ci biir sunna mënees la nekk mukk mutasawif ba noppi nekk xayru sunni yi mënu la nekk buñ seetee yoon yi nga xam ne mooy yoon yi mutasawifoon yi fi ñu jaar isnaad bi ba muy àgg fa mu jóge yépp mu ngi jëme ci alxasan albasri jaari ci ali bin abi talib wala omar wala aboubacar wala ousmane wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jógee sax ndax buñ seetee ne tasawuf fardu ayni la am na juróom-ñaari ponk ñu ko sëñ bi waxee ci masaali asumtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle nopp yi ndax nee na doomu aadama dana wax kàddu goo xam ne du si jublu lu dul reeloo ñi mu toogal yamal xëyam dana ci xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet li ñuy tuddee xasaa idul alsuni mooy kàddu yu ñuy wax woyefal ko te muy yu garaaw
jël naa jëw jël naa rambaaj jël naa fen jël naa jeexal waxtu wi ci wax joo xam ne ji wax yoo xam ne amul jëmul fenn lu dul dox sa diggante yàlla lu dul fàtte loola yàlla yooyu yëpp ci biir lamiñ la nekk moo tax lamiñ gaañu baax ñi daan ko muslu Seydina Abubakar radiyallahu taala ak fi mu toll nga xam ne gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ëpp mbir ci jullit ñi fekk nañ ko mu téye lamiñam di ko xëcc ñu ne ko lii lu ko waral mu ne daf maa rotal ca rotuwaay ya nga xam ne kon lamiñ mooy cër bi gën a foor ci mën a yàq nga xam ne mën naa tasum réew léegi mën naa wax lu rey nit mën naa wax lu daal di teqale ndey ak doom wala sëriñ ak taalibe mën naa wax mën naa def lu nekk li gën a garaaw moo di lamiñ moo tax xataa idul alsuni am kon ak sumtu bu ñu ko tuddee ci fonk tasawuf xam nga ne mooy sunna dëgg ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam hadis yi ñu jëlee ci moom ci noppi kenn xamul nu mu toll kon tasawuf ci sunna dëgg la ci la sës aljuux yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na hadis yoo xam ne dañu ne abghadul xalaali ila llahi at-talaaqu ñeneen yokk ci washibaau ñeen mu ne almaidatu baytu daa'i benn nit ku ko doon tegtal garab mu ne man feebar yóbbu ma ndax bala may lekk xiif te bu may lekk lu yem laay lekk ñu wane ne xiif bu yem moo waral ñu santaane koor ndax bakkan xiif rek a koy not ñu joxe misaal ne bakkan ba ko suñu borom bindee tabaraka wa taala ba noppi daf ko ne waaw taxawal ko ci kanamam ne ko yow yaay kan man maay kan di ko laaj ba xam ndax xam na boromam déet xam na boromam wala déet bakkan ne ko yow yaay yow man maay man suñu borom ne ko loolu ngay wax mu ne ko waaw mu tàbbal ko ci safara juróom-ñaari waxtu génne ko taxawal ko ci kanamam ne ko yow yaay kan man maay kan mu ne ko yow yaay yow man maay man mu ne ko loolu ngay wax mu ne ko waaw mu dugal ko ci safara juróom-ñaari fan génne ko ne ko yow yaay kan maay kan mu ne ko yow ay yow manay man mu dugal ko ci safara juróom-ñaari ay bés ba ci juróom-ñaari weer ba ci juróom-ñaari at muy wax la mu waxoon rek mu boole ko xiif ñetti fan ba mu dellusee ne ko yaay kan maay kan mu ne ko yow yaay suñu borom bu sell bu màgg bu tedd bu borom kattan gi moom lépp man maay sa jaam bu tuuti bu xeebu bu ñàkk solo bi mu ne ko yow jàngor nga sa saafara mooy xiif ñu farataal ko kon bakkan xiif rek a koy yar boo seetee maxaaliqu niiraan nga ñi sëñ Tuubaa wax ci nga xam ne kon ahlu tasawuf réeruñu li ñu tibb lépp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko génnee muy sumtan wa jiwaan ji sëñ wax ci masaliku dinaan wattinaabal bid'a wattandiku bid'a mooy lan mooy fab sa tànk teg ci sunna kon gannaaw ponk la ci tasawuf kon tasawuf mooy sunna dëgg wa tawbatan ak tuub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub man de danaa jégul suñu borom benn bis bu nekk lu ma téeméeri yoon maanaam dafa wax téeméer rek ngir bari ko waaye ci la dëkk ak li mu dul tooñ lépp wa saharan ak foog bañ a nelaw di jaamu suñu borom tabaraka wa taala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw di julli ba tànk yi newi dafa daat fab ay dëkk teg ko ci biir bi ngir xiif tekk ko ngir mën a taxaw kon nga xam ne ahlu tasawuf li ñu tànk lépp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tànk mooy wa tawbatan wa saharan wa uzla wéet liñ ci jublu wéet sàkkal nañ ko ay sart bala ngay wéet ndax wéet day tax nit ki di méditer maanaam di xalaat di def tafakkur di génne ay xalaat xam ngeen ne sax nit yi adduna ñi sax muy savant yi muy découvreurs yi muy navigateurs yi muy benn spécialité bu mu doon ci adduna nit xejj ca nit foor ca dafa wéet wacc nit ñi fee di xalaat wala muy def ay recherche wala muy def nga xam ne kon jaxasoo nit ñi day tardé nit loolu la ahlu tasawuf jiitu jublu ci buñ waxee al uzla ñi nga xam ne ñoo fi def lu ñu fi bàyyi nit ñi di ci jariñu ci nit yi xam-xam yi adduna kese ñi ko def ñëpp dañoo taxaw woon ak wéet sore nit ñi te wéet kat li tasawuf ñoom dañoo am gis ndax sart nañ ci ay sart nee ñu bu mu fekk société bi soxla la ndax boo dee médecin buy faj te médecin yi doyuñu yoon daf la sant nga jaxasoo nit ñi di faj bu fekkee ne yow rek mën a jàngale xam-xam bi nga xam ne nit ñi aajowoo nañ ko tere nañ la nga wéet beddi ko nit ñi bu fekkee ne itam yow yaay fi mën a jiite julli gi yoon araamalal na la nga dem def uzla da ngaa war a nekk ci kanam nit ñi di leen jiite bu fekkee ne yow rek leen mën a waar di leen yee yoon araamal na bu fekkee ne itam nag loolu lépp amul te wéet bi ngay wéet ngir rëy nga ci jublu beddi ko nit ñi xeeb leen rek nga ci jublu yoon tere na la nga wéet waaye bu fekkente nag boo wéetee da nga gën a mën a jaamu yàlla salam ñi da nga ko mën a wattandiku ndax doo jëw doo wax lu sa yoon néwul nit ñi duñu la fàbbi ba nga fàtte yàlla te da nga bari ay xalaat yoo xam ne yii yu lay dimbali la di dimbali ñeneen ñi ci def di bind wala ngay bind wala ngay nit koo xam ne boo wéetee itam dana la taxa sa jaamu yàlla gën a sell doo ñamat la kenn doo sàkku ci kenn dara booba lañ la sant wéet nga xam ne kon lépp ñu ngi ko teg ci biir sharia ak sunna su ma istiqaamatan tegu ci fan imat xus la al istiqaamatu ala sunna moom taxul ñuy wax kon lépp a ngoog nga xam ne kon ñuy wax salafiya ak naan tasawuf fee xamuñu dara tasawuf mooy yuqug l'islam tasawuf mooy yuqug l'islam ki ne ci tasawuf mooy ki nga xam ne mutasawif dëgg mooy nitu sunna ndax mooy ki nga xam ne moo roy yonent bi zahir ak batin ndax buñ ne sharia rek ak tasawuf buñ leen boolewul da yëpp ñaar ñëpp dañuy yàqu ni ko imam Malik waxee nee na képp koo xam ne def nga tafaqquh mooy jàng nga fiq wacc fee tasawuf
nee na kooka faasiq la kenn du nangu seedeem koo xam ne kii da nga jàpp tasawuf wacc fële sharia maanaam wacc fële fiq kooka itam zindiq la koo xam ne kii boole na tasawuf ak fiq mooy ki ñu war a roy imam Malik bi nga xam ne mooy suñu ilimaan moo wax loolu kon imam Malik yaakaar naa ne gannaaw moom moo jiite ngir mi moroomum yeneen yi jiite yeneen yi ngir xabala Shafi'i imaamu Shafi'i daf daan boof ci kanam an-Nasikul Badawi ak ash-Shaybanu Ra'i di sukk ci kanamam ak xam-xam bu bari boobu bépp ndax kooka tasawuf bi ko yàlla jagleeloon nga xam ne mooy taqwal ilahi zahiran wa batinan l'imam Shafi'i ak l'imam Ahmad ibn Hanbal dañ daan ziyaare ji Ma'ruf al-Karxi te jàngul bariwul xam-xam amul xam-xam te moom dañ ko daan ziyaare yi nga xam ne tasawuf daa tax naka noonu l'imam Ahmad li muy bari xam-xam lépp bu daan jàngale ba gàtt Abu Hamza al-Baghdadi la daan wax ma taqul fi hada ya suufi yow suufi bi ana la wax ci bu nga xam ne dem nan ba li ñu toxaloon ci yonent bi jeex nga xam ne xol bu leer rek mooy xam dëgg mu dem ci ahli tasawuf ñoom la koy laaj nga xam ne kon bu ñu nee Malik Shafi Abu Hanifa Ahmad Hanbal ñëpp mutasawif lañu te ñëpp ñu approuvé tasawuf lañu buñ bëggee teqale tasawuf ak salafiyya te ñooñu ñoo xamal salafiyya xamal na tasawuf booba ak ñu dongal ak ñàkk xam tasawufu sunna moom nan lay mel ak fu mu jógee ak lu mu wuutee yeneen tasawuf yi xam ngeen tasawuf li mu doon tasawuf moo di doomu aadama bi li nekk ci moom tey bokk ak malaayika yi di leeru yàlla ànd ak roox gi yëg ji mu yëg ak dina di ko dund daf ko koy lëndëmalal ba du ko yëg na mu ko war a yëge ñu dara tëralal nag maanaam ay xeeti entraînement yoo xam ne da nga koy def ba li nga xam ne mooy lëndëmal sa bëtu xol dañ na ngay jàngdoo kéemaani yàlla yi di xam di dem bay mën a def ak dindi ndax leeru yàlla dugg la ak yërmande yàlla ak kàttanu suñu borom tabaraka wa taala kon nit ki loolu nga xam ne ñàkk boobu mu war a ñàggi ba war a àgg foofu et bu fekkente ne dafa jaar ci sunna muy tawxid mooy tasawuf boo xam ne tasawuf sunna la xam nga tasawuf lu jiitu l'imam al-Ghazali fuqaha yi moom dañ ko dindi woon sànni ne bokkul ci l'islam c'est Ghazali qui a donné le droit de citer au soufisme moom moo tax ñu nangu tasawuf ba xam ne dëgg-dëgg ci l'islam la jógee principe am yëpp bu ngeen seetee Masalik Jiran maa ko amal tasawuf fardu ayni la nga Ghazali bi jógee arkaanu na alif minha saqa sumtan wa juwaxan wa ijtinaabal bid'a wa tawbatan wa sahran wa uzla summa istiqaamatan fa limal xusla wa zaadi sayxunaa ne daal saamina taqwa ilaahi wa baat na da nga gis moom juróom-ñaari principe yooyu yëpp benn bu ci nekk génn na ci alxuraan génn ci sunna ñu ne nag tasawuf sunna nag mooy tasawuf boobu ñu ne nag lan mooy màngal nga xam ne mënu ko xamal ñu ne nit kii day takk ba waaye dem ci alxuraan ak hadis parce que tasawuf lu ci ñëw rek ci alxuraan la génne ak hadis xam ngeen ne alxuraan moom lu xóot la lu naqaree xam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn xaraf ci arafi alxuraan yi lu am na biir am bitti biir boobu am na ci biir ba muy juróom-ñaari biir nga xam ne kon alxuraan ngir dégg ko lu xóot la lu doy waar la mais tasawuf ci lañ ko jëlee l'attachement au livre saint et à la tradition prophétique l'attachement des passions tradition waaw waaw léegi mën nga ci après ma reposé boo ci ma reprendre parce que xam nga lii dana xaw a wute ay nit tasawuf kenn mënu leen a ndax amul dara lu ñu wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ñu jaayoon ci adduna ndax tasawuf daf cee nekk ñi nga xam ne grammaire arabe yi njëkk yi grammaire dañ ko sos arabe yi njëkk ñi xamuñu woon luy grammaire Imrul Xays boo ko laajee luy fi'al luy fa'il luy wasaf luy sifatul musabba sifatul mushabba loo ko ci laaj bi ko xam waaye nag maanaam nature la ndax langam la noonu la koy làkke te du yàq yow nga xam ne nag langue bi du sa langue ñu tëral nomenclature maanaam tëral terminologie ak ay sàkkal ay tur yoo xam ne ñoo ko sos pour nga di ci jaaree ngir nga mën a xam noonu la tasawuf demee yonente bi sallallahu alayhi wasallam mutasawwif la woon saxaaba yëpp mutasawwif la ñu woon waaye nag biñ ko bëggee jàngal koo xam ne fekkul woon jamonoy saxaaba yi bokkul woon te ñoom du woon arab faw ñu sos ay tur lenn lu nekk ñu wutal ko tur tuddee ko nii di la ko xamal na nga koy defee fi muy jaar lu ci nekk la koy waral tur yooyu nag mooy li bees mënul ñàkk ndax ñu xam ko loolu bu ko defee ñi xamul nag lan mooy cosaanal tasawuf ñu daal di nekk tasawuf dafa sosu waaye tasawuf sosuwul yonente bi sallallahu alayhi wasallam mutasawwif la woon ndax amul benn ci principe bi tasawuf yi boo xam ne du yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan jëfe sahaaba yi di ko jëfe ñu xam ne ko le régime di facilité les interprétations tendancieuses illégitimes tasawuf bokk na ci bul topp yu yomb yi sori am maye na nangam ci ko lot yooyu ñu doyee di ñi amul kàttan ñi seen ngëm ñëwul ñoom lañ ko may waaye yi nga xam da ngay bëgg a dem ci yàlla moom bul topp yooyu mukk nañ ko bàyyi loolu bokk na ci charte tasawuf jimi di dafa ne nun day tasawuf yàlla xamal nañu ko waaye déggiwuñu ko ci ne nee ñu diw nee na diw nee na diw nee na
ci mu ngi yàlla joxe tasawuf moo di wéyee metti muñ ko ngir yàlla xam ne yàlla la ko teg muñ xiif muñ mar fab sa xol aj ko ci malakut xam ne mbindee fi muñal nga leen yépp tooñ muñal nga dañoo wax ne ñetti dee bala ngay àgg ci yàlla dañ ko dee gu ñuul dee gu vert dee gu weex ñi ki dee goo xam ne xiif ak mar ak métit da nga koy muñ ba nga xam ne tàmm nga ko ba mën cee muñ loo xam ne kenn nit mënu la muñ genn wàllaat ga muñ doye di nit ñi doye di la teg la foo xam ne du amul solo di la mépriser maanaam di la doye di daal di la xeeb yëpp nga muñ ko muñ itam ñu di la teg ñaawteef yoo xam ne nekkul ci yow nga xam ko xam ne yàlla xam ne ñaawteef yi nekkul ci yow nga muñ ko ndax suñu borom daf lay xiital di la méttal di la xiit ba nga xam ne xel wuute nga ak waa adduna yi mu soog lay boole ci ñi mu tànn nga foo xam ne béréb bu sell nit ñaa ngi sànce nit ñaa ngi kii nga sol ay sagar wala ñu woyof mën ca dem te doo ko tekki muy dara nga mën xiif am nga gàddu sa saaku mburu ku la saaga ngay taal te di la bes nga fab mburu jox ko wala xaalis jox ko wala nga ñaanal ko yàlla yu mel noonu boo seetee dafa ay fu bu Cheikh Abdoulaye Charani nekk ki solo ne ci dee yooyu lu bari ndax nit ki day dee dootu yëg nangam mooy dee yooyu xam ne ñoom la ñuy misaale ñoom nit ki balay àgg ci yàlla faaw mu àgg foofu nit ki kenn da nga la mën a talaata te du tax ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bi ñu demee bi ñu ko sànnee xeer ba damm gën bi ci Uhud gas kàmb gu xóot muur ko ay cari garab mu daanu ci ba Seydina Ali ak Seydina Zubayr ñoo ko doon xëcc ci yëkkati deret ji sottiku gën bi dem mbaxane weñ mu mu soloon dugg ci jëbi ba sori nga xam ne pour dindi ko ki ko njëkkoon dindi gën bi dafa cee des moom itam ñu ne ko rëbbal ñi yàlla alag leen mu mer ba ko xam ne mer na mu ne su borom yebalu ma yónni ma ngir rëbbe daf may yebal ngir ma nekk yéen ma ndey jaam ñi inna ma ana rahmatun muhdatun daal ne suñu borom muñal leen jéggal leen dañoo xamul rek ahlu tasawuf dañuy roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jéego boobu lu mel noonu moo waral Cheikh Ahmad Bamba taala di wax naan la ki rahmatu an jamii innaasi waaw da ngay jéggal bindeef yépp li ñu la def lépp ak li ñu la tooñ mooy dee gu wert googu la mënul ñàkk bala doo àgg ci yàlla mukk insha allah bokk na ci tasawuf ñi nga xam ne kon noonu la Sidina Jibril dina daan wax ne ci loolu lañ jëlee ci muñ googu ak tasawuf googu ak wéet wacc ci nit ñi def suñu xel ak suñu xol yépp ci yàlla di jaamu rek ba ak ci la ñu jëlee tasawuf xam nga ne suñu borom ay mbiram lu kéemaane la benn wàll yi dafa doon dox di dem ba fekk benn wàll yi bu toog ci ronu garab mu gis ci basiram ni kii war na dund juróom fukki at war na ko dundaat te am na maqaam mu mu yóotu moo xam ne juróom fukki at yi dana fi amaat soog cee àgg te suñu borom dogal na ne dana àgg ci maqaam boobu mu dem fa mu jëmoon bi mu wàññi ko jëkk fekk wàll yi boobu gaañee rey ko ba di ko lekk mu nekk ci moom problème bu doy waar mu dem këram mënul nelaw mënul xam waa man kii man gis naa ko ba leer na ma juróom fukki at war na ko dundaat juróom fukki at yi ci la war a joxe maqaam la sàngam te leer na ne dana jot maqaam yi ma dellu si gaynde gi rey ko ba di ko lekk loolu moom mënul am li ma ci daal moom ci sama bët mënul am waaye li ma ci sama xol moom yaakaar naa ne mënul randu li nga xam ne jaaxle na ba jaaxle suñu borom xamal ko ci ilham ne ko wali boobu juróom fukki at yooyu maqam boobu ngir war ca àgg dana ci sonn coono bu bari sama yërmande nag moo ko jot nga xam ne mënu la jot maqam moomu ci lu dul juróom fukki at yooyu lu dul gaynde gi fàtte ko lekk ko rek bu ko fàddee lekk ko nag dana jot maqam moomu te du sonn juróom nga ne dikk fi man coonoom dañ xiifam dañ ba juróom fukki at yooyu di ko wéyee xiif ak mar ak sonn ak rafle ak jaaxle ak muñ toroxte ak métit ak tiitaange ak njaqare ak xel mu dala bi te yëpp ma fegal ko ko waaye nag ci kaw gaynde gi rey ko lekk ko lu tax tasawuf am solo ñee bu ñu royee yonent bi jëf yi ci saahir dong la ñu roy ahlu tasawuf ñoo ko roy ci saahir ak ci baat ndax ñooy boole xol bu set boo xam ne kañaan nekku ca bëgg adduna nekku ca rëy nekku ca gis sa bopp nekku ca nga xam ne wulli nañu seen xol ba yooyu yëpp set ci ñoom ba nga xam ne niru nañ yonent bi ci ay jikko ñu soog koo roy ci ay jëf ñooñu ñooy ahlu sunna ñooñu ñoo roy yonent bi ñoo jaar ay tànkam waaye ñi nga xam ne kañaan dafa nekk ci ñoom bëgg adduna nekk ci ñoom bëgg daraja bëgg xaalis bëgg waxtaan añaane seeni moroom def lu nekk ci lu bon nekk seen xol bu ñu roy yonent bi roy bu superficiel roy bu satxi lañ ko roy ñooñu nekkuñ ci sunna ñooñu mënuñu leen tudde ahlu sunna ñu jàpp benn misaal rek ci tasawuf ak fiqh boo kabaree fii julli faqih bi def naan la fabal ndox mu soppikuwul ci meloom soppikuwul ci cafkaam soppikuwul ci xetam boo ko fabee nga jàpp raxas sa cëri njàpp yépp na nga suturaal sa awra béréb bi ngay taxaw di julli na laab li nga sol na laab
nga jublu penku taril fatiha ak sar rakk bu nekk gannaaw ba nga defee kabaru armal foo war a yeloo foo war a biral bu dee takkusaan jullil ñeenti rakka ñoo xam ne ñaar njëkk ñi da nga koy biral boo sëlmalee jeex na bu fekkoon ne ba nga kabaree sa xel a ngi ci rey nit mooy yàlla sàcc lu résoudre say problème lu faj say aajo diw sàngam mi nga xam ne war naa koo fekk bërëb sàngam war naa seet ndax balay dem ak sama xaalis yu yëpp nga xalaat ba sëlmal faqih bi du la ni mukk sa julli gi baaxul ndax xamu ca dara nitu tasawuf ki moo naan la njàpp ndox mi ngay jàppee ndox mi sémbal la tax ndox dafa am rawxaaniya mooy xëcc rawxaaniya doomu aadama moo koy dëgëral ba mu mën a teewlu bu góorgóor loolu bon cëri njàpp yi ngay raxas ñu di la wax ne mooy cër yi nga xam ne ci la seytaane waroon a jaar boo ko raxasee da nga xatal biri fi béréb yi mu war a jaar boo kabaree jublu penku kaaba gi ngay won kanam kaaba gi yaminullahi fil ardi moo nekk ci mooy alxajarul aswad kaaba nga xam ne genn la benn néeg la bu ñu tabax ngir yàlla tax moom la ñu njëkk a tabax ci kaw suuf inaawal bayti wudi adina lalazi bi bakkar bi nga kabaree nga xam ne signé nga ak suñu borom contrat boo xam ne moomatoo ci diggante bi ngay kabaree ba bi ngay sëlmal dara lépp suñu borom nga ko kon boo xalaatee sax leneen lu bokkul ci julli gi tasaw moo lay xamal ne diggante boobu kenn du la ko fay bi ngay jàng alxuraan nga teewlu taxaw ci kanamu yàlla poids bu dis boobu di écraser sa xol bi nga tiit teewlu ba nga taxawee ci kanam suñu borom nga xam ne mu wóor la ne mu ngi jàndoog yow ak say bon ak say ñaawteef say sàggante nga teewlu loolu lépp jàng fatiha nga xam ne fatiha farataal nañ ko ci julli bu nekk ndax li ci nekk fatiha bu ñu ko seetee ñetti xaaj la xaaj bu njëkk bi suñu borom rek ko moom nga ciy tagg di ko màggal di ko fooral muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin xaaj bi ci tegu nga bokk ko suñu borom mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in maa ngi lay xamal yow suñu borom ne yow rek laay jaamu te yow rek laay dimbandikoo nangam jëng nga xam ne kon diggante boobu boole nga sa borom ak sa bopp ndax relation bi nga am ak moom mooy yaakaar ko gëm ko di ko jaamu yaakaar lépp lu baax mu jóge ci moom di ko dimbandikoo boole woo ko kenn dax nga lépp sa xol ñetteelu xaaj bi moo yow dong nga moom ko nga xam ne yaa ngi koy ñaan sa njëriñal bopp donc ihdina siratal mustaqima na nga ma jaarale ci yoon wu jub bi nga xam ne mooy yoonu siraat nga xam ne boo ca jaaree ci yoon bu gën a jub yaa ngi mel ne melax nga xam ne dara du la lakk safara wi nga tiim doo ca daanu du xoyam sa karaw du lakk sa yaram te doo sonn di ñàpp da ngay gaaw ba àgg nga di ko ñaan suñu borom ci julli yi ñeent ci yëpp nga xam ne rakkaay yu njëkk yi da nga jàng fatiha ak saar waaye ñaar rakkaay ci teg yëpp fatiha doo ngay jàng nga xam ne kon fatiha mënu leen manqué ci benn rakka loolu lépp nga teewlu sa diggante ak sa borom julli boobu nga xam ne boo kabaree damm nga sa jëmm ji ci kanamu màbbuk suñu borom gi nga xam ne foofu li ngay fas ci diggante boobu mooy sabal yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen farlu ci bu ngeen dinu koo sabal sa borom nga xam ne foofu màbbuk suñu borom gi akuk sellam ak xar baaxam ak yërmande ji mu yërëm doomu aadama rek ngay xalaat boo këppee sa jën ak torox lu ngay xalaat diggante boobu mooy jaam bi diggante bi mu gën a jegee boromam mooy bi mu këppee jéem nga xam ne foofu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne farlu leen ci ñaan ci diggante boobu ndax ci nga gën a jegee sa borom nga di ko ñaan lépp di mucc ci lépp loo ragal di ko ñaan ci am lépp loo bëgg nga xam ne diggante boobu ni ngay seewloo ak li nga fiy fas diggante xudu bi ak xushu bi ak tazallul bi ak mabbu suñu borom bi ngay seewlu ak ñaan yi yooyu yëpp tasawuf moo lay xamal na mu demee nga xam ne am njàng la boo ko dee def di ko def nga xam ne tasawuf moo lay xamal ne boo bëggee mën a teewlu si julli da ngay faral a tàmm toog ci béréb nekkuloo di julli waaye ngay xalaat yooyu boo ko tàmmee ba tàmm ko ba sa xol tàmm ko waxtu woo kabaree rek xalaatu adduna dootu ñëw mukk ci sa xel da ngay daal di xalaat sa traayu bàmmeel xalaat sa taxaw waaye sa kanamu yàlla xalaat rocci roo xalaat ñetti fan yi bàmmeel ak laaj tooga yooyu yëpp ak jéggi siraat yooyu rek ngay xalaat ak taxawaay bis penc ba loolu bu fekkee ne da ngaa tàggatu da ngaa entraîné sa bopp ci di toog di xalaat yooyu la waxtu woo kabaree julli dootoo ñàkk a mën a teewlu booy kabar rek yooyu day daal di teew ci sa bopp ba nga julli loolu tasawuf la koy xamal nga mu seet kon li nu fekk xamal buñ ci yemee ndax julli gi dana nu jëriñ dara wala déet bu nu jëriñ dara du nu jëriñ dara kon tasawuf moo nu xamal julli kon foo fekk pour bëgg a teqale tasawuf ak fiq xamul dara fiq li tax mu tudd fiq mooy lan bu njëkk buñ ne fulaanun faqihun fi diine ku dégg diine la mooy ki nga xam ne xam na zahir ak batin mooy ki nga xam ne xam na fiq xam tasawuf xam tawhid kooku lañ tudd ma ñoom li ñu xamul dara moo waral ñu indi di poser question yooyu ak di suñu yooyu lënd waaye demewul noonu loolu di ci def sëñ Tuubaa ci bopp buñ ci delloo ni ñu tuddee al fiqh fi diine moom la ko yàlla jox moo ko dégg ba noppi appliqué ko buñ seetee tolluwaay jaar-jaar yi mu jaar benn bu ci nekk lu mu wax am na lu tax mu wax ko am na jaar-jaar boo xam ne ci la ko waxee la tax la xew ba mu wax ko yiisaa daañu ko xam yiisaa duñu ko xam yiisaa dana ko wax yiisaa du ko xam le waaye foofu nekk rek daf fekk day am lu waral mu waxe noonu xam ngeen ni muy sëñ Tuubaa muy ñi nga xam ne jaar nañ ci yoonu tasawuf yépp dañu am nañ sëriñ ci tasawuf maanaam ci théorie maanaam nazariya ñi nga xam ne moom li Imam Xasaali waxe ne bi mu see dee jàng tasawuf
ci mi ngi li ko tàmbalee ci mutalaa muy yër li nga xam ne Abu Talib bin Makki bind na ko ak li nga xam ne al-Qushayri bind na ko ak mutafarriqaat yi nga xam ne ñu ngi ko soloo ci Junayd ak Abu Yazid Bistami ak ñi demee ne ñoom mu ne mu yër ba nga xam ne lépp loo xam ne mën nañu koo xam ci mutalaa xam naa ko ma xam ne nag gaañi day ñoom arbaabu ahwaal yi lañu waaye duñu ashaabu aqwaal wax ji du dara ci ñoom ay xaal lañu amee te xaal bi dañ koy sàkku mu ni kon nag pratique bi mooy li am solo mu soog a dugg ci pratique bi loolu bu ñu ko seetee daan ko gis ndax tànk bi ngay wax ci tubaab li ñu tuddee alwalahaan xaalis yaakaar naa ne question bu ñu ko toppee mën na léegi li seet nañ ko gàttal rek dégg nga tasawuf daal dañoo xamul mooy lan waaye définition bi ma joxe woon tasawuf du dara dul sellal sa jëf sellal sa diggante ak sa borom tasawuf mooy atte sa diggante ak yàlla na ngay war a sellal sa jëf loolu dong la fiq nag mooy atte yi di julli farata la bu julli gi li ciy farata lii la li ciy sunna lii la nii lañ war a def nii la waaye ñoom sax boo leen laajee lu tax duñ ko xam buñ leen laajee ñoom fuqahaa yooyu atte julli li ciy farata li ciy sunna buñ leen ne lu tax ñuy julli tisbaar ñeenti rakka moom takkusaan ak gee di julli suba ñaar rakka di julli timis ñetti rakka duñ la ko wax buñ leen ne lu tax ñuy biral yi rakka di yem yi rakka duñ la ko wax lépp luñ laaj duñ la ko wax niñ ko toxale rek loolu foofu lañ ci yem te nag defe dañ ne lii rek mooy xam-xam ba ku xam lu ëpp li ñu xam ñu ne tëralu ko ci xam-xam foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh boobu question